15 millions laa war a récupérer ci Lonase jël naa 7 millions 500 dinaa dem récupérer beneen 7 millions 500 bi. coowal convention yi nga xam ni moom la Lonase amaloon muy ay contrat yu mu signé loon ñu bëri ñi ëpp ci ñoom ñu xamoon leen ci sosal Ousmane Sonko fenal ko ak yàq deram ca biir ñooña liste boobu ñu tuddaale ci turu Babacar Kewulo mu génn nag pour def ci ay leeral ci biir génnam am na ci yu bëri yu mu wax yu am solo mais dama jàpp ni man am na lu mu waroon leeral te defu ko kon am na lu ci des loolu laa jàpp mais aussi ci même sujet bi Pa Moussa Sow daf ci doon wax moom lan la ci wax mais la mu ca wax ma jàpp ni tegewul ci xam-xam tegewul ci xalaat xuma nag lu tax mu wax ko. lañ bàyyi ca xam bi léegi nag da nga influenceurs yi aussi ah. waaw mais luy loolu luy influenceur luy influenceur. moom nee na lan mooy influenceur lii la wax pour leeral nag ñaar yi bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañ ko yàlla boole defal. Pa Moussa Sow moom pour moom lan moo tax mu jàpp ni ñenn ci ñi amoon ay convention ca Lonase waruñu ko ci woon am lu tax mu jàpp loolu fan la ko teg. jékki-jékki Pa Moussa Sow TV moom mooy CDC jox na ko convention mu lu mu ko mënal ce n'est pas une structure ça et parce que Pa Ousmane est devenu un snapper qu'il doit se taper benn convention au port snapper. nee na sniper wala nga ni influenceur bu mu ci mën a doon moom nee na du structure maanaam doonut loo xamante ne nii lu ñu mën a ràññee la lu ñu mën a layal la lu taxaw la doonu ko daal gis nga nee na yor sa benn organe jekk-jekk ñu ni am nga code je ne sais quoi ñu defal la contrat ainsi de suite ceci cela Pa Moussa Sow moom lii la wax lii Pa Moussa Sow wax moom faw ñu ñëw ci lan la jàpp ni wala kan la jàpp ni moom la ñu war a defal contrat de publicité ak lan moo tax ñu war ko defal moom kan la jox considération ci gëm ni moom war na def publicité ba waral ñu war ko mën a defal contrat di ko war a fay ay millions dinaa ci ñëw mais ci lu gàtt rek moom li tax déjà mënut a jàpp ni influenceur comme sniper du instructeur bu kenn xamul moo xam nga yor sa seen YouTube xëy nangam sangam am ceci cela moom li tax mu jàpp loolu dafa boole ñooñu am lu mu indi pour wane ni tekkuñu dara. da ngay jékki-jékki bu affaire yi changé nga ne way taxawaay RTS laa taxawaa nga gën gaa ñoom voilà bu ñu yàpp Sénégalais yi quand même. kon pour moom ay nit lañ ñoo xam ne tekkuñu dara moo waral gis nga nee na da ngay jékki-jékki rek. données yi changé situation bi changé nga ni non man taxawaayu RTS lim ci jublu xam nañ ko waaye léegi Pa Moussa Sow foofu amagul problème parce que nit la mu wax du wax ji mais la tax nga ni li mu wax tegu ko fenn wala du dëgg wala teguwul ci yoon wala waxul xam-xam loolu nga war a leeral léegi Pa Moussa Sow pour moom kan lañ war a defal convention wala contrat de publicité kan la ko jàppee kan la gëm ni moom lañ ko war a jox. en tant que structure. Spécialisé en communication nekk organe de presse bu crédible di jàllale ay publicité et tout on comprend loolu on comprend loolu c'est normal c'est légal ñëpp kii te kooku noonu jël loolu balaa moo entrer dans ses fonds day andi quitus fiscal donc mu acquitté wu avec le fisc on est d'accord. moom ñi la jàpp ni ñooñu ñoo yeyoo ay contrat ay convention de publicité di ko sëkk ak entreprise yi ak société yi nationale pour di leen defal ay pub ñi la jox considération wax na ko mais Pa Moussa Sow ñoom société yooyu entreprise bu mu mën a doon nga xëy am sa produit bëgg ko wane wala nga xëy sa société nga bëgg Sénégalais yi xam ko wala nga xëy moo xam ana lan nga bëgg siiwal lan nga bëgg Sénégalais yi yëg ko moo sabab ngay def publicité kon dafa am lu tax ngay def publicité loolu moo la tax a jug mais fan ngay defee publicité bi ana kan moo la defal publicité bi loolu dafa am lu koy définition boobu noonu lan la ki jug di soxla publicité su jugee di ko defi lan lay viser kan lay viser lan moo tax mu di ko viser.
seen crédibilité ak lan la mën a apporter la structure. sur crédibilité ak lan la mën a apporter la structure maanaam nee na kooku ci xarañteefam ak ràññeekoom ak turam gu yëkkatiku ci mbir ma muy yëngatu ak it ginnaaw bi mu ko doonee ñu def publicité ci moom lan la mën a indil ki fay publicité pour ñu defal kooku Pape Moussa Sow li war a jiitu mooy bu fekkee xamoo lan mooy publicité da ngay dem nga gëstu ji ko nga jàngi ji ko soo demee da ngay dem seeti Pape Mor Lo ngay seeti mu defar la formation publicitaire su boobaa ci ngay xam ni li ngay wax du xam-xam muy benn ñaareel bi déjà scène bi nga toog di ko wax muy sans limite ci seen biir toujours émission bi ñuy def ci suba gi bokk na ci li ñuy tuitoro mooy nombre de vie toujours bokk na ci li ñuy tuitoro mooy di wax ne Sénégal yi dañu leen baxel kon publicité ñu ngi koy jox chaîne YouTube wala télévision wala artiste wala ku mën a doon koo xam ni Sénégal yi dañu koy déglu Sénégal yi dañu koy seetaan Sénégal yi dañu koy jox bopp ku am visibilité ku viral lañu koy jox parce que suñ ko joxee bu ca defee vidéo bu ca defee contenu bu ci bindee texte Sénégal yëpp dañu koy gis Sénégal yëpp dañ koy seetaan kii rek lañu soxla mais kii mën na doon ku ne lenn rek daal nga wax loo xam ne d'accord naa ci te mooy ginnaaw bi nga xamee ne saytu nañ liste boobu ñi ëpp ci liste boobu dañu leen a ràññee ci ñu doon saaga Ousmane Sonko doon ko xas doon yàq ay deram te xamewuñu leen organe wala lenn loo xam ne ñoom boo leen joxee contrat de publicité mën nañu la indil dara xamuñu leen ci li ñu leen xamee woon rek mooy génn nañu di saaga Ousmane Sonko di ko xas di ko sosal. lii warul yem ci rek dagg contrat bi. dañ leen war a woo au même titre que képp ku ñuy soupçonné de détournement de deniers publics parce que c'est détourner les deniers publics. lii moom d'accord naa ci ak yow d'accord mais nag su rombee nag lii la nga wax li ci des lépp du xam-xam du xalaat pour man tekkiwul dara la tey jii may wax ak yow nii fi may wax ak yow nii li ma gëm man sans limite doon na ko mais tey man ma jox sans limite publicité ba xam nga ni su ma ko naree def ngir rek wane sama produit wala sama société wala bëgg ñu xam ma wala ainsi de suite mooy bëgg fisal dara bi waral may def publicité tey man pour ma jox ko sans limite su ma ko naree def dama koy jox Magdi wala Zal YouTube pour une simple raison visibilité bi nga xam ni moom la Magdi am macha allah ak Zal YouTube tey sans limite mënuma ko defal mënuma ko indil vidéo bi nga xam ni ca la war a dugal sama publicité 24 heures bi la muy am ci nombre de vie malgré moom moo am këyit yi moom la état reconnaître su ma ko joxee Magdi wala Zal YouTube ci durée boobu la muy am ci nombre de vie dina multiplier bu sans limite 2 fois te visibilité rek moo waral nit di def publicité kon loolu du wax léegi nag Babacar Kewoulo bi nga xam ni moom lañ ci tudd dafa génn def leeral tudd na xaalis bi reconnaître na ni moom encaissé na ko wax na li mu njëkk a encaissé ak li ci des lan moo waral mu encaissé xaalis boobu. dañu signé contrat ak Kewoulo nii dañu bëgg lépp lu ñuy def ñu fësal ko ci Kewoulo. publicité léegi nag bi ñu signé contrat bi ñoom waa Kewoulo Babacar Touré ba pare weesuwul ñu waneen leen ñu fësalal leen seeni activité bi mu amee ba pare lan la LONASE di xaar ci waa Kewoulo ndax def nañu ko. tey ku dem ci site kewoulo.info ci kaw di nga gis bannière LONASE mu ngi ci. d'accord publicité la. ci contrat bi la bokk. directeur bi wala waa LONASE bu ñu amee dañuy dem may benn hôpital dara wala moom ay nit yu war a visiter wala directeur bi war a daje ak ay nit daf ñuy wax yónnee leen ñu ay journalistes ak seeni caméra ñu ñëw ñu filmer ko ñu bind ci article ñu génnee ci ay vidéo génnee ko ci Kewoulo loolu mooy contrat de partenariat bi. lii it mooy publicité te mooy fësal wane kuy wane nag ak di fësal da ngay dem fa nga yaakaar ni fës na fa nga yaakaar ni ràññee nañ ko fa nga yaakaar ni xam nañu leen jox nañu leen nopp jox nañu leen bopp lii dong mooy publicité. kon nag ña ngay def publicité ya ña ngi koy def ci seeni site internet ña ngi koy fësal ci mboolem organe bu ñu am weesuwul wane ko ba ñëpp gis ko lii rek la. du
Toussaint Manga laa ko signal du benn dëgg Abdourahmane Baldé laa ko signal comme signal na ko ak ñëpp ñu yor média te nu yaakaar ne ñu ngi leen di gis. kon leeral na ko moom loolu ko ci gënoon soxal pour wax kan la signanteel contrat. léegi nag comme tey liste la te liste bi ñi ëpp dafa am ay turiñ ci dégg yoo xam ni kenn joxu leen benn crédibilité la ca la ñu leen ràññee mooy sos ak fen ak yàq deru Ousmane Sonko. ndax yow bi nga xamante ni nii ci nga waroon def signature contrat boobu yow ak ñan la ñu boole loon signer contrat. ñaari média la fa Abdourahmane Baldé bi mu nekkee Kéwoulo bi mu nekkee Lonase indi muy Walfadjri la signal ak Babacar Touré Kéwoulo parce que ñoom lu ñu soxla mooy ñu gis leen te gis na ni jamono jooju Walfadjri dafa fës Kéwoulo dafa fës. kon fës rek la ñu soxla moo waral publicité kon Pape Moussa Sow muy gën a dëggal ni li nga wax du xam-xam te li ngay wax xamoo ko l'essentiel nag mooy ñi nga xam ni tudd nañu leen ni ma ko waxee léegi état mi ngi fi gouvernement mi ngi fi justice activé nañ ko lépp dinañ ko topp comme ni ko président Diomaye waxee nañu xaar lépp dina leer su ko waxee ñun gëm nañ ko loolu moom buñ caagee dinañ xam ana kan la ñu signaloon contrat ngir dañ ko war a signaler contrat ci côté liggéey parce que moom am na crédibilité pour def publicité wala ana kan la ñu signaler contrat pour tout simplement demal nga saaga nga xas nga yàq deru Ousmane Sonko loolu comme Diomaye nee na nañu xaar lépp dina leer ci wàllu justice donte bi muy wax li taxul woon bu ñu patienté lépp dina leer mais nag bëgg a jël rek influenceur bëgg a jël sniper moo xam youtubeur wala tiktoker boole ñoom ñëpp rek sànni non tey fii képp koo xamante ni nii am nga succès am nga réussite ba xëy am visibilité am doole ju mat sëkk ci wàllu internet kooku yayoo na ñu defal ko contrat de publicité. léegi nag dama xamul benn gis-gis bi dama dul xam siisu la wala dama dul xam lan la mais faaw ñu nangu ni ki bëgg publicité moom xamul sans limite xàmmewul Sénégal 7 moom xam nga lan la xam ana kan moo am visibilité kan moo am audience bu dëgër kooku lay jox publicité lii rek la kooku nag kum mën a doon am na mérite nañ ko jox mu des nag est-ce que yow kii par rapport ak li nga xam ne ci la yëngatu ba xëy am audience bu dëgër ba am visibilité ba mën a jël sa produit mu viral ca la mu yëngatu ba am ko est-ce que yow loola neex na la tey supposons man benn exemple rek laa leen ci jox muy Lonase bi Lonase tey dëgg la jox nañ ko considération parce que tout simplement barab la boo xam ni dafa am ay këyit am doole lool ci wàllu xaalis mais man pour man Lonase tey dañ ko war a tas ci réew mi dañ ko fi war a jëlee lu tax mooy carte xaalis la soo ko waxee nag dina am ñu rey seen bopp dinañ la jàppee ni yow kii xanaa dafa dof kii li muy wax est-ce que xam na ko li muy wax xam na ko ak dafa dof bi fi ñu ko teg mooy nan ngay fekkee fu mel ni Lonase li muy génn ci alal ci Sénégal ak li muy yor ci ay employés di leen fay nga naan fii dañ ko war a tas Lonase man ànduma ci d'accorduma ci moo waral tey dëkk bi yépp ñi ngi fi carte xaalis dugal ko ci application yi dugal ko ci mboolem jumtuwaay pour carte la ñëpp xaalis sans vérifier ko suñu jarbaat yi suñu doom yi ñëpp ngi carte xaalis man tey ki nga xam ne ci wàllu carte xaalis ci la amee tur kooku su may def pib bëgguma mu defal ma ko mais burul loolu bu fekkee nit ki la mu amee tur loola daf ko ñafee la mu amee tur doon na loo xamante ne nii dafa neex sénégalais yi neex nit ñi mu doon loo xam ni xaraamul doonul lu yàgg société bi mais kooku soo amee sa pib bu la neexee nga jox ko lii mooy dëgg fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.